neexal sama xol bi ku dul yow du neex bëggeel moo bari doole maa ci xam dara yow si kaatu junni jànni ba chéri bëgg naa la bëgg gi dëgg la ci man leneen loo dégg ci man ay naax la bilaay tey ma woy looyi man de yaay suma waayoo si kaat yow si kaay yaay góoru awa njaay mbokku ndey mami jeenooy waaye mami mooy yaay demboo colondon kay nga wettali ma dalal sama fit wi neexal sama xol bi ku dul yow du neex kay baax Adja Ndeye Awa Mbodj Aji Mbaye ak Njaay sa yaay Alaaji Maseer Mbodj mooy sa baay déggal yaay Aji Kànj Chéri Ahmed Jaxate yaayu Ndey Amili Chéri Papis baax na déggal yaayu Papa Li xale bi kay baax Mamadou li mooy seen baay yaayu Adja Mbeng mbokkum ndeyu Pape Moussa mbokkum ndeyu Ndey Xadi Mbodj yaayu Aram Njaay taalibe Abdou Aziz Dabakh xamoo amoo mënoo lu dul baax Awa Mbodj jigéenu Gabi Fall mbokkum ndeyum Aji Sekk Ndey Tuuti Mbodj ma woy Aji Awa Mbodj Aji Mbaye ak Njaay sa yaay Alaaji Maseer Mbodj sa baay taalibe Abdou Aziz Dabakh moom lu ma Dabakh la koy tudde boo demee États-Unis am na boutique Dabakh boo demee Italia am na boutique Dabakh taalibe Abdou Aziz Dabakh amoo xamoo mënoo lu dul baax Adja Awa Mbodj ma way borom Pikine jigéenu Pape Moussa Mbodj déggal yaayu Adja Mbeng kay baax àdduna marché la marché boobu lu fi wàññaay lu dul baax loola bu ko réglé gis nga pertement Adja Awa Mbodj